وفي سفر حماني على ماء مع الأبس والسفر. macha allah sëriñ bi ñoo ngi lay ziara. waaw sëñ Cuun bëgg Bamba ñu ngi lay siyaare ak waa Talibé TV yëpp ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci jumaay Masaalikul Jinaan julli si fi àjjuma fekk fi mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo fi baaxoo di julli àjjuma ju jot macha allah. waaw sëñ ñu gis xëy na màggal gee ngi jege si te wax fa dëgg yàlla macha allah mu nar a nekk màggal gi spécial ci fànn yu bari muy gis nañu mbas mi ni mu demee ak màggal gi sëñ Moussa lan moo ciy gis-gisam. waaw sama gis-gis de mooy gis-gis bi ci taalibe yëpp am rek mooy ñaan yàlla ñu fekkee ko ak jàmm te màggale ci jàmm ak salaam comme nañ ko daan defee rek at mu jot di ci déglu rek ndigal sëriñ bi ndax ni ko sëriñ Abdou Lahad muy sëñ Cheikh Abdou muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxee rek sëriñ bi daal wax ne nañ waaj màggal gi kon ñun ñëpp li ñu war a def mooy waaj wàccaay wi nag ya ci aju incha allahu rabbi xëy na bu gën a jege si lépp loo xam ne jóge na ci sëriñ bi muy ndigal lu ñu war a gën a fonke màggal geeg gën koo jëfandikoo loolu moom bu boobaa xam naa ci lañ koy gën a mën a birale ci ñaari façon wàccaay yi nga xam ni moom lañ war a waaje màggal gi waaye ci gàttal daal ñu ngi koy waaj comme ni ko ñëpp di waaje fas yéene màggale ci jàmm ñëw ci jàmm incha allah. macha allah ñu fas yéene màggal ci jàmm wàcc ci jàmm léegi si Moussa ñu gis ndeysaan safar yi ambiance gi nam ma googa de. waaw loolu moom faaw ku di murid namm ko. ñi dul murid sax dinañ ko namm ndax loolu moo daan wane ne. am na luy bëgg a ñëw. ndax àddina saa bu dara dee bëgg a ñëw. da nga yëg ne lii ngi bëgg a ñëw. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni luñ la ne mi ngi ñëw nee na agsi na. te nee na lu yegg si jàll na. loolu nag li nga ciy déggee mooy màggal gi mi ngi nii ci suñ kanam waaye li nga ciy gisee rek mooy yegg si na ba noppi. safari nag. daan am lu bare loo xam ne daan na ko def ci màggal gi waaye xëy na ni jamono tëddee tax na ba yu baree bari comme permettre ñu ko nit ñi ci wàllu dajaloo ak wàllu yu baree bari loolu moom xam naa ni bu weer wi teroo taxawaay bi ci taalibe yi war a am ak nuñ ci war a defee si Moussa taxawaayu Masalik ci biir Ndakaaru ak ci biir diine l'islam waaw xam nga l'islam moom daru gën a cee rëy julli julli moo wóotale jullit bi ak ku dul jullit julli mooy loo xam ne mbooleem lu yàlla jox yonent bi alayhi salaam jibril la ko jox mu wàcce ko jox ko julli nag yàlla da ko woo ba ca kaw mu joxal ko boppam booy julli yeneen ñeenti ponk yi day dugg ci biir julli muy juróomi ponk lislaam yi kon julli mooy loo xamante ni moom la jullit bi am moom la yàlla di njëkk a laaj ëllëg kon juma wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa la ñu wax juma mooy néegub suñu borom boo xam ni yàlla moo ci jox rendez-vous jullit ñi juróomi waxtu yëpp ci bis bi waaye semaine bu jot ajjuma ñu dajaloo lim ci jublu mooy ñu joxe waxtu yu ba noppi saafonte xamante jokku mbokk waxante yoo xamante ni lu ab jullit séq ak moromum jullitam lay doon loolu nag su amee place bu toll nii fii ci Ndakaaru loolu dolli na mbokk taalibe yi ak jullit ñi gën a mën a jaxasoo ci jaamu yàlla gën a xamante ak gën a topp li nga xam ni moom la yàlla bëgg. macha allah jërëjëf lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw sant rek di leen sant bu baax di leen wax ne yéen a ngi ci liggéey boo xam ni liggéey bu ko ëpp doole amul. muy communication. yàlla moo njëkk a communiqué ak ñun. 24000 prophètes la bind. tànn ci 313. tànn ci 25 tànnaat ci 5 jël yonent bi teg ci kawam. yonent bu mu yónni lam lay wax mooy wàccal. wax ak xeet wi may kan li ma bëgg ak li ma tere kon yàlla moo njëkk a communiquer ak ñëpp ci communication boobu dakkul ba moment bi yonent bu mas a ñëw rek communiquer ngay def yonent bu mas a gën a mën a communiquer ak saw xeet sax yaay gën a réussir li nga xam ni mooy say mbir kon tubaarkàlla daal yéen a ngi def liggéey boo xam liggéey bu am solo la yàlla na leen ci yàlla jàppale ci barke Sëriñ Tuubaa waaw jërëjëf Sëriñ Moussa macha allah li mooy Talibé TV moom mooy Sëriñ Moussa moom mi nga xam ne ñëpp gis nañu liggéey bu am solo bi muy def ci Touba TV liggéey bu am solo macha allah bi muy def ci yoonu murid kon dañ leen di wax rek ngeen ñu ànd Cheikh Aïcha ñu jëlaat ñeneen. waaw macha allah toujours sur Talibé TV ñu daje fekk ndeysaan sunu sang sunu kilifa muy Serigne Khadim Mbacké Diodi Serigne bi nuyu nan la. ñu ngi leen di fay. den bàyyi nga ñëw teg mbokk internet Talibé TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooleem site internet bi nga xam ne mooy Talibé TV.
di sant yàlla ci fii nga xam ne fi lan daje muy ci jumaay Serigne Touba ji di Masaalikul Jinaan ñu teew fi tey ngir joxe si waxtu faratay sunu borom ñu fekk leen fi ñu ciy sant yàlla bu baax di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci site bi ñëpp seen abonnement ñëpp. macha allah Mbacke ñu gis xëy na màggal gee ngi jege si ñu gis tamit ni am na lenn loo xam ni gàllankoor na màggal yu bare gàllankoor na ziar yu bare muy li ñuy wax mbas mi yàlla na fi jóge barke borom Tuubaa léegi sëriñ bi ndeysaan noo gisee màggal gi ak mbas mi. waaw sant sunu borom subhanahu wa taala màggal gi ak mbas mi nin ko gisee du weesu ni ko sëriñ bi gisee muy sëriñ Muntaxa ndax ñun ay jaam lañ yuñ bind mbas mi it di jaam buñ fi yabal rek ka nga fa yabal mooy sunu borom kooka moom ñun mooy suñu itte ndax mbas mi moom ab diir la fi am day jàll yàlla nañ fekke ak jeexam ba man ko nettal léegi it mu dees màggal gi moom gisee su ko nenn nu du gis-gisu sëriñ bi ñun ñëpp ñu ngi taxaw rek di ko déglu fi mu nu awalee jëm loonu fa foofaay suñu itte waaw lépp loo xam ne bëgg na ko ci rek loolaay suñ bëgg-bëgg te rafet nañ njott ne lu mu ci bëgg loolaay dëppoo bëggub sëriñ Touba waaw. macha allah lu mu ci bëgg loolay bëggub sëriñ bi léegi xëy na ñu gis ni am na nun daan annoncé màggal bi muy ay safara ak yu ni mel ñu yaakaar ni dana am ren wala. waaw xam nga yaa fi wax mbas mi la tax amut mbas ma la. murid yi it lan baaxoo mooy daawun jiitu seen kilifa. ginnaaw sëñ bi mi ngi tekk rek moo taxit dan naan tekk rek di ko déglu. waaw ndax loolu ca ngay yëgee ne la daa am lépp sëñ bi rek lan ñi daa yëngu. loolu it da nga ciy yëgee ne murid yi sëñ Tuubaa rek leen ñor. waaye ki ko fi nekkal waxtu wu nekk kenn du ko jiitu ci dara. waaw lim naan tekk du ceegi ne ak ñàkk mën a di la. nan ko mënee woon ni la amee ndigal li la ñuy déglu rek. waaw loolu rek la waaw. léegi macha allah ban taxawaayu Masalik ci biir Dakar wala ci biir diine l'islam. waaw loolu it lépp day delluwaat ci sëriñ bi boo fàttali ko bi sëñ Muntaxa ñëwee di teg xeer wi. dafa wax ne mboolem suufu Ndakaaru lu mu doon jooy ngir ñu indi fi sëriñ bi rek tey jii bégg na béggu tol noonu. kon nag bu fi jumaa ji taxawee day raw. ginnaaw aw tegu xeer rek la waxee woon loolu. bu jumaa ji taxawee. lu ñu tegoon sëriñ bi rek cim nattu. akub coona tey ñun bégg nañ lu nu romb. waaw fayug yàlla na nga demee noonu. waaw. macha allah Mbacke jërëjëf. jërëjëf ñoo gën a ñaan suñu borom barkeel ci yéen liggéeyukaay bi yéen ñi ci nekk ñëpp te defal leen tawfeex ñu ngi leen di sant bu baax di leen invité it jam ñaajo incha allah. incha allah jërëjëf moom moo nekkoon ndeysaan sëñ Xaadim Mbacke Diodi ñëpp gis nañu kaddu taalibe yi ndeysaan kaddu yi dëppoog lool li sëriñ bi wax ci sifaatu saadixil muriid ni bëggul jiitu benn yoon sëriñ bi kon incha allahu taala leen Cheikh ba léegi ñu dem rek xool kanaat la ñuy jëlaat ba léegi ak Mamor Baye yoonu géej gi moom wax fa dëgg yàlla ñëpp xamme nañ ko ci défendre yoonu murid ñëpp xam nañ ko ci dunni sax défendre Sëñ Tuubaa waaye saa su ne moom nëbbu ci benn yoon ni sëriñ bi la àndal wax fa dëgg yàlla sëñ Mamor ñu ngi lay ziara. ñuy ziar waa Talibe TV di leen ziar téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp. macha allah noo gisee assainissement wu Touba assainissement yi ak ban importance la am ci biir Touba. waaw di sant rek ndax borom moo ni woon wa maskani salli minal fijaari waw nu ala ahli bi ma in jaari waxoon ne keroog da ngay dégg sëñ Moussa Ka bi mu koy wax da ne keroog la yendu kel ci biir première saxaar yi dañ fay daje yendu fay riir keroog la wax Cheikh Modou Ndiaye ak Cheikh Mamou Diakhaté ak Ndiogu Ndiaye wax ji maa ngi koy waxati yéen murid yi sama yoon wi bu ma ñibbee Touba saxaar yi dootuñu fa jóg bu booba bi muy wax loolu mbaar taxawu fa jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu robinet yee walangaan kenn dootul waaxu tubaab yi ñooy taxaw mboolem yoon ya ñooy raw samay murit keroog ñoog buur ya dal ne wa maskani salliminal fujaari waw nu ala ahli bi ma in jaari dal ne see Ahmadou Diop ma dëkk Ndar yaay sama seere yaag sëñ Mbàkke Badar yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax jumaa ba àggale waaw sëñ Mamor macha allah comme que dañ lay présenté avocat wu Touba avocat wu sëñ Touba lan moo tax fajukaay yi ni mu waroon tasaaroo ci Touba tasaaroo noonu mu mel na dafa xaw a manqué. waaw ku ne xam na ni manqué na fa ndax bi confinement bi amee gis nañ ñu def ay tentes ci dëkk boo xam ni dañ ne mooy 2e capitale Ndakaaru Abbas Ndaw dafa mujjoon
ubbi ay hôpitalam Roi Baudouin am hôpitalu Camp Thiaroye am hôpital yu mag yu bari am fi Touba benn hôpital la ñu am ñaar muy Matlaboul Fawzeyni ak hôpitalu Ndamatou waaye nag naal nañ fa hôpital boobu président Macky Sall moo ko fa naal mu nekk ci boori Daaru Muxti hôpital boobu nag heure bi waroon na fekk ñu ne ci inauguration wala démarrage waaye dégg naa dafa am ñu lekk xaalis hôpital boobu. waaw dégg naa ko am na nag tur yuñ ma jox maa ngi leen di topp bis bu ma ko xamee dama leen di dénoncer parce que yëpp Serigne Touba la gis nga Serigne bi ñëpp a ko moom ñëpp a ci yem ñëpp a ko bokk lu ñëpp bokk nag kenn du ko lekk tur yiñ ma jox maa ngi koy topp parce que man lu may dem lu ne xam nga man moom Serigne bi rek laa gëm bu ma demee ba am ci lu ma leer ak darajey Cheikhul Khadim ku mu doon danaa génn tudd sa tur barke Cheikhul Khadim moo xam ci gouvernement wala ci. ku mu mënti doon dama ne la jox nañ ma ay tur ak ku mu mënti doon kay jeex naa yox ku mu mënti doon bu ma demee ba am ci lu ma leer maa ngi koy topp ndax man lépp Serigne Touba dama koy topp li ma ci mën a topp lépp dinaa ko topp lii ci li may topp la bokk waaw. macha allah ci li ngay topp léegi mu mel ne que jamono ji xel yëpp a ngi dem ci màggal gi wax fa dëgg yàlla màggal gi xel yëpp a ngi ci sëñ Mamor màggal geeg mbas mi. xaraj ci yow ma sabti saa mini asar li xidmatil muxtaar fii chahri safar le motif de mon départ en exil au Gabon et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui de faire de mieux l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète màggal gi du lu Mamor Mbaye ak ma Samba ak ma Demba di joxe xel ak xalaat du bis boo xam ne dañoo toogam yàgg ne nañ ko réunion ndax sama bàyyee defoon nangam ak nangam déedéet bis boobu lañ dagg suñuy jéng bis boobu moo tax tubaab sañu laa fekk fii yónni la nga dem amul fitam màggal gi képp en effet un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espéisses déposant 100 cartouches par homme soit 20 000 balles est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. jeewal dañ ko waroon a jël dugal ko ci école yi xale yi jàng tund jeewal la fa xew. jom feeñ na fa ngor feeñ na fa fit feeñ na fa xare boo ma sa gis da nga naan samay gars yi takk leen ma takk su ngeen ma tee junni soo leen demee juróomi téeméer mën nañoo bañ a ñibbisi xare boo ma sa dégg demal ca yonent ya weesu woon nga gëstu seeni xare rey nañ ñii ñu rey ci ñoom te sëriñ bi bu ko neexoon du xare ndax yonent bee ko fekk ci daaru xuddoos sa ñab laata nu ko nettali ne ko li feeg yaa ngi fi kenn du dal sa kaw mu génn moom pour ñu dal ci kawam xanaa moom Mbàkke Baari sant ñu ko pour ay jàng alxuraan dëkk boobu xaar xeex bi rek a tax sëñ Tuubaa wax sant ko sos dëkk di xaar xeex ci sëñ Bamba lu ma sa am ku mu sa sos dëkk da ngaa làqatu ji naa sos dëkk bii pour làqu fi aar Touba ba luy lor du ko fi fekk yonent bi xamal ko mu ne naa génn dëkk bi dajeeg luy lor Mbàkke Baari Jolof dëkk boobu looloo ko tax a jóg dañ koo sos pour xeex xaar tubaab bi gàpp ñu foog ñu danaan maam Cerno takkal ñu ànd sëñ Massamba wala takkal ñu ànd Cheikh Anta wala takkal ñu ànd Ibrahima Fall takkal ñu ànd Cheikh Ibra takkal ñu ànd sëñ Mandumbe ñu foog danaan ko takkal ñu ànd mu ne na ma ñëpp xaar ci tubaab bi nga jëm de mu ne walu dëgëj nuróowul ak walu kuur noonu yëpp ay mokk yàlla mooy buur danaa leen wal ba ñu mokk te duñ dégg kàndang xam nga kuur ak dëgëj boo ko ñun ni ñuy wale dëgëj kuur buy wal këng ngay dégg kuur yi fajal ñun ñëpp dégg nañ ko kuur yi fajar waaye dëgëj da koy rukk ba mu nooy te kenn du dégg mu kàndang Sëñ Tuubaa noonu la def tubaab dañuy màggali waaw bu ñu sëñ Muntaxa ne woon takk leen ñëw tey ñu commencé dem Touba barke Cheikhul Khadim murid yi dégluwunu kenn màggal gii du lu xamante ne ni dañ naan état ciy joxe ndigal dinañ leen ca jox la ñu moom Senelec danañ ko ci jox la mu moom Sonatel ñu jox ko ci la mu moom waaye ci mbàllum saayir si lañ war a yem baatinu màggal gi sëñ Muntaxa ko yor murid yi moom la ñuy déglu su ne nan weex dañ naan ko tàll bu ne ñuul na nu ne ko kukk
bu nee xonq na nu ne ko coy bu nee gudd na nu ne ko nangu nan bu nee tëdd leen ñun ñëppay tëdd bu nee jóg leen nu jóg nan ko déglu bu nu déglu keneen ku ciy wax déranger woon dañuy màggali. léegi macha allah dañuy màggali mu am lu mu daan annoncé màggal gi muy safar yi nga yaakaar safar yi dana am wala ba léegi moom it. waaw safar yi dana am mais ban fokk lay amee xam nga tey marché Sandaga da nga daan ñëw gis benn koñ ñu baas ba la ñuy dindi mais mën nañoo togg seen i xéewal séddale ko ci cantine yi nit ñi xéewloo ko. macha allah nit mën naa toog ci saalam woo fukki nitam. loolu sax maa ngi koy ñaan taalibe yi. nan safaree da ngay toog ba mu yàgg yow mii nga woo sa fukki nit. yoo am say xarit lañ ñu takk seen i masque ñëw sa saal. woo maam Mor Mbaye kaay waxtaanal ñu sëñ Touba. ñu toj saal bi c'est tout kenn mënul tey murid yi liggéeyal Sëriñ Touba. macha allah lan mooy sa kàddu gu mujj ci murid yi. nan màggal waajal màggal gi te màggal lii mooy samay kàddu yu mujj. macha allah sëñ Maam Mor Mbaye la nii lan ko xamee kenn mësu ko xamee beneen facette bu dul sëñ Touba sëñ Touba rek lay wax macha allah avocat sëñ Touba kon nanuy màggali sëñ Mountakha bu nee weex na nanu taal bu nee ñuul na nanu kukk di leen jox dig daje beneen yoon ak Talibé TV jërë ngeen jëf.